Wa salaam alaykum wa Rolland yéne ci jaamu Donde MC ben jeune artiste ngeen am tay ci bir Rolland TV wa ben ndaw la rek bu yëngatu ci rap quoi fi ci Rolland non bu may rap ndek yagul parce que 2017 2018 la commencé guéné sama chan mais depuis 2015 yoy fait que ma ngi don def touti jaar quoi parce que ma ngi don gis sama ñom nijaay ñom don dem ci yuma ñom am jo waaw du rap ma don len top waaw lol mo tax tay lol moma def bama dugg ci rap ma am ci bu bari xam am ci ben xalat bo xamni lol moma tax ma dugg ci rap tay quoi gis sama grand yi diko def xam nga mané pourquoi mënuma def li parce que dama demone ba sama grand yi buñuy dem rap dama len di top gaay buñuy dem ay wa ay mbilem fek sama gaay xam nga moy lolou dam len di baye sax ñuy dem may def dem def rap quoi parce que mom la bëgg xam nga dafa nek lo xamni dafa nek ci man quoi wa man musique la def quoi damay rap leer bay def wa musique da lay def aw ma ci bi suba ma nexé wa ma ngi qualité yeb quoi wa mu may pop mom fi ci morla mom avancé quoi parce que rap bi ngay gis ni tay ak rap be wutana ba gaay encore ñu ngi ci gëna ovlier lu bari quoi wa parce que lumay gis ni gaay ñi japp ci rap bu ñëk da nga don tek concert sax ñun dañ yag nañ dem concert quoi ngay dem sa di gis ay kenn pa ci kaw scène bi en fait mo nga avancé quoi morla moy ñun ñëp ben lañu xam ba ñun ñoo wara jappalante suñu bir quoi parce que morla sambi ni ma ngi gis lu jeune di kaas neexuma quoi parce que yoon yi duñu wara defrat lo ba ñoo ngi ñaan if encore tant que mo fi nek quoi dañu jappalé ci yoon yi pa encore luñuy kaas ci dëkk bi tay neexuma quoi sama gis ci ce morla moy nañ nek ben rek parce que lu fi xew tay neexuma quoi xam nga tant que njit be fi nek wa fokk ñu sanni suñu cadre rek if jappalé ñu ci yoon yi encore yoon yi wa yoon yi encore yoon yi fi nek encore jéggina dayo quoi parce que ma ngi dégg sama mam dafa fébron dem suggu direct ñu yëb ko ba hôpital ba en fait gisunu fo médecin bu koy fajj xam nga pa quand urgence la won don nañ ko wo mais jotuñu ko quoi ñu wo ko jotuñu ko day soné rek dafa mujjé fay téléphone pa lolu doxul ci morala quoi ma sañon gaay gëna xolat bagage yi xam nga lolu baaxul ci doomu morala quoi bu don ben ko xamni yalla fay jaar yob bakanam kon non la fay démé après lan lañu jël dem nañ fa hôpital en fait xam lijeenti nañ ko mais nañ defrat affaire yi quoi mo yone parce que ñun ñep ben lañu ñun ñep morna lañu nek xam kon nañu wax lu ñor morna quoi wa tagato may 2020 bi ñu nek ni amon ay programme yu ñu wajalon mais gis ngeen fièvre bi motax teguñu concert encore lancer ñu affaire yi témé nonu mais dina am affaire yu gëna 2020 ni mais 2021 moy dakk quoi 2021 par nañ ci lepp ci concert ci single ci clip ci son yu dope you know xam ma ngi xaar fa fan ci nañu xaar rek mais 2020 mom di ngeen am wa du dope quoi yo xamni togg nañ ko paré yak ko rek mo dess Rolland TV ma ngi tagoto moy ñoon nañu jappata teew bay rek xam day bax quoi encore monsieur le maire et Flemen 6 wa jabe ci quoi parce que ñun gis nañu suñu papa yi lu ñuy joy ak suñu yaay neexuñu quoi parce que bu nekkon yow kesse mën na blâmer ci yow quoi mais xeyna yow ya ngi def mais amna ño xamni tay xamna ño nek ci ginaaw xeyna ñoñu ño ngi def lo xamni waru len quoi mais nañ ci japp dal mo gën quoi parce que lumay dégg neexuma pa morala suñu morala la xam nga fi sama legacy la man fi la am quoi wa wa tan mom awma sen fay quoi parce que fuma wote ni wessima surtout sama bro yi ñom yesu wa awma sen fay quoi sama ñom magn wa ñom eli sama gaay awma sen fay quoi surtout 6.9 wa lay 6.9 motax encore lu beuri ma dugaat ci musique demona ba bay musique xam nga job bi rek mais buma taxawé fi tay di rap wala tay taxaw fi ci émission bi yalla ak moma tax quoi
Tondo do tengani tego. Tondo do defok tundubi. Colonize Morolan, king of tundubi. Dama tell nyune atu feyna. Gambi lufi khenek mako khenyal. Meli ku yare ngan bjong da fa yag fikhal. Fingan chobel nyu poop muno toko jekhal. Bar yele jok daj meli rose. Buma gene yisi bar woye ma rose. Mai kule titel. Sa rapur muno mbote. Mangi si konbi di ke repotel. Sa wakhu mer birek lai woye. Truf binen jabal tato bay de bach. No, Donde, no, Umzo Mar.